ربي سجل والدكان بما نويت لنا طوالتي بك نافيك بنيانا وجهت وجهي يوم مزقت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax a baax niki noonu la ñuy jaajëfal ak a nuyu ak a ziare bu baax Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di ñaan baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax niki jamono ji nag képp koo xamante ni yaa ngi ñuy topp rek xam ne ñoo ngi waat ci wàccaayu bisub mag bi nga xamante ni mi ngi jëm ci li nga xamante ni mooy xasida yi mooy bisub màggaluk xasida yi saa su nekk bu bis bi di ñëw ngeen gis ñu ci amal ay jataay yu wuute yoo xamante ni saa su nekk benn bu ci nekk rek dana doy sëkk ci waajalee ko li nga xamante ni mooy bis boobu nga xamante ni ñu ngi koy waaj samedi le 23 novembre incha allahu te jii nag ñu fekk si koo xamante ni kenn dootu ko présenté ti ci Ahlu Murit waaye rawatina ñi nga xamante ni ñooy dund xasida moo xam fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi ak li génn réew mi muy kan Serigne Bassirou Touré Serigne Bassirou Touré nag tey buñ doon wax tey moom mooy kan duñ fi jóge waaye li ci ëpp solo rek mooy ak njàngaleem ci xasida yi nga xamante ni saa su nekk mën nañu àdduna xame nañ ko ba saa su nekk képp koo xamante ni yaa ngi gis image am fépp fu mu mënti doon moo xam télé la wala ci internet bi rek yaa ngi yàkkamti xool ko ngir baat yi nga xamante ni ñaare mi ngi ñu koy dimbalee niñ ko laay biiree ci xasida yi tey jii nag suñu première jataay bu jiitu ci li nga xamante ni mooy wàccaayu màggalu xasida yi ñu fas yéene koo ànd ak moom ci tënk bu gàtt rek fas yéene jël ñetti tomb rek yoo xamante ni dañ koy bëggalee ñenn ci mbokk yi nga xamante ni saa su nekk ñi ngi ñuy bàyyi xel ci liggéey bu mag bii waaye di nuyu ak a ziare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di jëwriñ ci Serigne Amsatou Mbacké ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax ak bépp membre boo xamante ni yaa ngi aju ci liggéey bu sell bi nga xamante ni ñi ngi ko dëgmal le 23 novembre incha allahu rabbi xam naa Serigne Bass ginnaaw boo nuyoo bokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi bu defee ñu tàbbi ci laa ci mën a wéyal jotaay bi incha allahu bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi alama bilqalam allama al insana ma lam yaxlam wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi nuun walxalam wa ala alihi wa sahbihi alkiram maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom moom mi nga xamee ne moo xamle te jaarale ko ci xalima moo xamal nit lu mu xamutoon waaye di julli di sëlmal ci ki nga xamee ne wàcc nañ ci moom nuun wal xalam te suñu borom di giñ ci xalima di giñ ci pilim di giñ ci big ak li muy bind maa ngi ñaan julli kooku law ba ci ñooñu yonent bi ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñooy way tedd yi ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan yépp ak fu mën a nekk nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Bassirou ci kàddu yu nuyoo yu matale yooyu macha allah waaye xam naa dañuy daal di daw rek ci jataay bi laata ñuy wéyal ci lenn rek li ñu tax a jóg te li nga xamante ni saa su nekk mën nañ ne mooy njariñul murit yi àddina ak alaaxira ci li ñuy daal di jëm sëñ Bassirou mi ngi mel ni ñu ngi waaj bi su mag di ko waajalee yenn ci ay jataay yoo xamante ni ngir ñu gën a xam lenn ci solo xasida yi ni mu mën a def ci doomu aadama bi waaye tey fii njëkk a dar rek mooy Serigne Bass tey boo ñu doon laay bire lan mooy xasida lan ngay wax bokk yi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel ci réew mi ak li génn réew mi. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu xasida am na ay définition waaye ci tënk rek bu dee ci wàllu étymologie xasida mi ngi jóge ci xasada yàq sudu xasada jublu na yàq sudu dana jublu alxasdu ak jublu kon baatub xasida mooy singulier yëpp xasaayit
su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax rek moo xam way la wala wesar ci wàllu loxo. bu dee ci arut nag arut mooy ñi nga xam ne dañuy yittewoo wàllu way bu dee ñoom dañoo werante ci lan mooy xasida am na ñu wax ne faaw mat ñetti bayit jëm kaw am na ñu ne déedéet faaw mat juróom-ñaari bayit jëm kaw am ñu ne déedéet pour mu nekk xasida faaw mat fukki bayit jëm kaw am ñu ne déedéet pour mu nekk xasida faaw mu doon fukki bayit ak juróom-benn lii nag mooy almashhur mooy li gën a siiw day doon fukki bayit ak juróom-benn wala ñetti bayit jëm kaw wala juróom-ñaari bayit jëm kaw wala fukki bayit jëm kaw ba noppi doon lu ñu peese nag ci balance arut yi nga xam ne fukk ak juróom-benn la mooy baxaru yi nga xam ne ci la ñuy defaree xasida yi baxaru tawil baxarul madid baxaru sarih baxaru rajas baxarul xafiif ba ni fukki baxaru yi ak juróom-benn àgge nga xam ne xasida goo gis rek am na baxaru bu mu doon masalan Jaalibatul Maraaxib baxaru rajas la loolu mooy balance yi ñu koy peese kon xasida mooy lu mat fukki bayit ak juróom-benn loolu mooy li gën a siiw ba tey xasida mi ngi jóge ci mooy way woo xam ni yaa ko way ba noppi jubli ko ci ay wax yoo xam ne nii yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam di ci wax yëgam te nose ko nag te jublu ci nag kon an nas moom mooy wax joo xam ne dañu koo peese nga xam ne dana ko mën a neexantalal léeg-léeg nga dégg ñu ne ashihru mooy wax joo xam ne dañ ko defal xaafiya ci anam gu spécial bil xas di te jublu ko ci xas yi mën naa nekk wesar mooy loo xam ne nii kenn jéemu ko peese wala ngay jéem a takk ñaata bind la waaye léeg-léeg wesar it am na ñuy wax as sàccu li ëpp ci wesaru Sëñ Tuubaa sàccu la ku bëgg a xam wesar wu am sàccu na xool muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma sëñ bi ci wesar wu am sàccu la ko defee mën naa ci joxe misaal allahumma salli ala sayyidina muhammad saahibi ridaa i gis nga ridaa yi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa oddil yawma bi jaahi min al awliyaa yi loolu mooy sàccu sëñ bi nag day boole wesaram ak sàccu li ci ëpp man surtout xaadimahu ca xasiid ak wala xad karam na bin nasmi wa nasri saj'an suma misaana léegi nag ñu ne kon léegi benn bayit moom la ñuy wooyee mufrat wala ñu di ko wooyee yatim ñaari bayit moom la ñuy wooyee natfa am na ñu ko wooyee taw ma aani juróom ñetti bayit ba juróom benn wala juróom benn wala juróom ñaar jëm kaw wala fukk jëm kaw wala fukk ak juróom benn su ko matul loolu xittaa lañ koy wooyee moo tax boo demee ci majmuha bi Sëñ Tuubaa defar tañ dajale ko mooy majmuhatun tastamilu ala ajubati bahdi wasaaya Cheikh al Xadim da nga ko fekk xasida goo xam ne war a mat wala da nga ko fekk ay bayit yu war a mat fukki bayit ak juróom benn waaye sëñ bi tuddeewu ko xasida xittaa la ko tuddee waaw xitaatun taqtahu baynal muridi wal maridi gis nga ba xasida koy jeex sëñ bi naan haaka tihil xitaatu yaa muridu kon loolu mooy xasida ci luxa mooy étymologie lii mooy xasida ci way waaye nag nun bu ñu waxee xasida fii dañ ci am beneen dégg-dégg ci milieu murid bi bu ñuy xasida rek ñu ngi ci jublu mi dem Sëñ Tuubaa yi mu way wala mu wesar ko jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko sant di ko kañ di ko ci tudd te mooy zikrullah mooy yi mu def di ci jégalu yàlla di ci tuubal yàlla di ci toroxal yàlla di ci wane ak umboodoom mooy yi Sëñ Tuubaa def ñun bu ñu waxee xasida ñu ngi ci jublu Sëñ Tuubaa def jumla ci ko ci suñu borom di ko ci wétal te mooy xasaa'idu tawhiid yi ak yi mu def jëmale ko ci di jihaat ci yoonu yàlla ak yi mu def ngir ñaan ak yi mu def ngir tawasul ci ñu baax ñi waaye bu ñu waxee xasida ñu ngi ci jublu li Sëñ Tuubaa bind jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg di julli ci moom di jaayanteeg moom di leeral sunnaam di ko jox ay di ko ci jox hadiya di ko ci bégal di ko ci liggéeyal te mooy wax ji mu wax naan axdimuhu bi nas bi wa nasri maa dumtu hayyan wala maa dumtu xaadiran xalal kalaami te mooy yi mu def jëmale ko ci jullit ñi li mu way bind ko jëmale ko ci jullit ñi di leen ñaanal
di leen labiré di leen dénk ñun bu ñu waxee xasida ñu ngi ci jublu li Sëñ Tuubaa bind muy lu ñuy jàng di ko jaamu yàlla di ci sàkkoo jege yàlla di ci sàkku tuyaabo muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di merlu seytaane doon lu gaaw ci defar nit ak àggale ko ci yàlla mu bokk ci kaawteef fi sunu borom yi nga xam ne bokkaat ba tey ci kimtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay muhjisaatuhul mutaaxara kon ñun fii milieu murid bu ñu waxee xasida mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy jàng te boo ko jàng ba noppi tifli sa kanam tifli sa loxo raay sa kanam loolu la ñuy wooyee xasida kon foofa doy naa yem ci xamle lan mooy xasida. macha allah jërëjëf Serigne Bass ci leeral gu am solo googu xam naa ne comme waxtu yi li ñu cërale ci waxtu bariwul lu matoon a xuus la waaye lenn lu ci ne dañuy xam ne waxtu yi moo ñu ko matewul waaye li ci gën a am solo rek mooy ci ak déggin xasida laata sëriñ bi ñi daan bind xasida bëri nañ waaye ci ak barkeelu sëriñ bi ak jubóo gi mu jubóog suñu borom subhanahu wa taala moo dem ba sax ñu ci bëri jàpp nañ ne xasida keneen defu ko ku dul sëñ Tuubaa loolu ak may la goo xamante ni lu ko suñu borom may la kon dañuy daal di daw rek ci ñaareelu laaj bi mu jëm ci ginnaaw ni nga ko waxee noonu njariñ li nga xamante ni xasida yi am na ko waaye laataa ñuy ñëw ci njariñ li lu mel ni mbindum sëñ Tuubaa barkeel gi mu barkeel nga xamante ni lu ne mën na koo def ci nit lu ne it mën na koo dindi ci nit loolu nuñ ko war a fonkee Cheikh Bass. waaw xasida sëñ bi fonk ko waggal ko warmaal ko mooy tax nit mën cee jariñu mbir nag mënoo koo warmaal mënoo koo fonk te xamoo jublu ki defar loolu am na juróom-ñaari mbir yoo xam ne boo ko xamul mënoo koo warmaal mënoo koo fonk xasida yi ba ci njëkk mooy faaw nga xam jublu sëñ bi ci xasida yi sëñ Tuubaa lu tax mu defar xasida yi ndax daa jékki-jékki rek defar xasida neex ko mu defar ko parce que nit mbir mu ne da ngay xam la ko tax a jug mooy tax nga mën ko fonk mooy tax nga mën ko waggar sëñ bi li ko taxoon di bind bari na mat na fanweer du xaj ci émission bi waaye nañ ci tudd ñaar ñett wala ñeent wala juróom bu ci njëkk sëñ bi da doon bind ngir jëfe ndigalu suñu borom soo xamee ne xasida sëñ Tuubaa yi ndigalu suñu borom la lu ko suñu borom jox ne ko bindal muy bind kon da nga ko warmaal. xam nga yemul ci ku jàng arab ba dégg ko rek. déet waaye suñu borom waaw waaw wa daaxiyan ilallaahi bi isnihi ndigal googu mu am suñu borom lu rëy la te lii moo xam ne waxi sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moo ne xaada li sadri al alim al kutuba bi xarqi aadatin wa xaale li uktuba suñu borom mii aji xam ji moo mat sama dënn mboolem téere yi te def ko nag defe ne wu xotti baax ba noppi na ma bindal waxaale li uktuba kon jublu sëñ bi bu njëkk mooy jëfe ndigal ci li ko suñu borom ne ko bindal bi ci des mooy da doon bind ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo jox ndigal ne ko bindal karramani xayrul baraya biktubi fii xidmati wallahu yoxli kutubi nee na yonent bi moo ma jox privilège yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma teral moom mii gën ngi bindeef ne ma bindal di ma liggéeyal kon wallahu yoxli kutubi koo xam ne yàllaa la jox ndigal ngay bind yonent bi jox la privilège na la bindal kooku kay soo bindee sa bind war naa yëkkatiku te lu yëkkatiku nag war nañ ko fonk war nañ ko warmaal bi ci des lu tax ñu war a warmaal xasida yi fonk ko mooy sëñ bi da doon bind ngir yeesal diine sëñ Tuubaa da doon bind ngir défendre deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daxa xilaami wa midaadi li sutur tajdi diinillaahi al-xaabir atir neen li tax li ma poussé ma jël sama xalima ak sama daa di bind daal mooy yeesal diine suñu borom loo xam nag yeesal diine moo ko tax a jóg loolu la ñu war a fonk la lu ñu war a ormal la ya dubb an diine ka yaa ilaahi xatti wa an hirdi rasulillahi sëñ Tuubaa nee na sama bind day défendre sa diine yow yàlla di défendre deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteel ba li taxoon sëñ bi di bind nga xam ne boo xamul li tax sëñ bi di bind mën a wàggar xasida yi ñetteel ba sëñ Tuubaa da doon bind ngir dundal sunna
te li ma wax sëñ Tuubaa moo ko wax daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ihya sunnati bil xukmi wal xikami. sëñ Tuubaa ne li ma poussé ba ma jël sama xalima jël sama daa di bind ngir liggéey la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mooy dundal sunnaam ihya sunnatihi. kon xasiid yi nekk li ko tax a jóg mooy dundal sunna ñu ne ko ci naqar ak ngay dundale sunna mu ne bil xukmi wal xikmi ci ñaar sagesse ak responsabilité. kon xasiida yi dafa laaj sagesse laaj responsabilité. sëñ Tuubaa nee na li ma taxoon di bind mooy bëgg yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daxa xilaami wa daxal midaada lil xatti xubbi baasitan widaada. li ko tax di bind mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daxaani li matti maxsalaati ala nabi widaadun wali xat saana sajñi wa misaani. kon sëñ Tuubaa fa may daane la ci yi ko taxoon di bind nga xam ne man na fanweer waaye juróom rek laa ci indi mooy sëñ Tuubaa da doon bind ngir laabere mbindéef fi daxaat nii ilal xatti an nasihatu lil wara li wàcci ladi lii xaada ajran wa asafa. kon boo xamee yii war nga xam ne kon lii lu sérieux la war nga xam ne lii du lu caaxaan du lu ndaw. kon mbir lu mu réeri nag bala nga caa mën a jariñoo faaw nga wagar ko faaw nga wormaal ko faaw nga sérieux ci waaye pour mën a wormaal xasida yi ak jariñu ci xasida yi faw nga xam xasida yi ni ko sëñ bi xaajee xasida yi njëkk a géej gi xasida yi géej gi xasida yi ginnaaw géej gi te lii sëñ bi moo ko xaajal boo xam nee na ku bëgg a jariñu nag àddina ak alaxira na farlu ci li ma bind ginnaaw xaama sahid naa bi karamin. nee na loole kawe na lu dul alxuraan ak hadis xatxan ci lu dogu wala ha barakatun azimatun lam takun fi xayriha min taalif. loolu barke bu mag nekk na ci boo xam ne nekkul ci yeneen taalif yi. waaye pour nga xam ne xasida yi yelloo nañu wormaal te lu sérieux la sëñ Tuubaa nee na li ma bind tàmbalee ko jëkk si ba ci atum jëkk si sëñ Tuubaa nee na loolu mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kimtaan yonent bi benn boo ci wedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xasida lu sérieux la. ba tey pour nga jariñu ci xasida yi mënta ñàkk nga am yéenu ju sell jëm ci xasida yi nga di ko jàng ngir jëmmi suñu borom. wormaal xasida yi wekk ko respecté ko mooy di jàng xasida yi ngir jëmmi suñu borom ndax bépp jëf lu mu rëy bu ci yéene ju sell génnee jëf jooju di neen. sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Muusaa laa tansa niyatan la daa kulli layaat fa innaha tajlibu afdal ayaat. yow sëñ Muusaa bul fàtte yéene ci lépp looy def yéene mooy xëcc gën gi xéewal. la ca toppaat niyatul xaalis googu ma wax mooy tax jëf yi sell. képp kuy wormaal xasida mënta ñàkk mu sellal diggam ak boroomam. waaye ku bëgg a jariñ ci xasida yi faw nga am pësséef ci xasida yi. ku bëgg a wormaal xasida yi faw nga am ci pësséef faw it nga am ci boo koy jàng teewlu xol. boo fonk xasida yi wormaal ko wagar ko faaw booy jàng xasida nga teewlu sun borom teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom mi tax sëñ Tuubaa di bind te jox ko ndigal mu bind. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi tax mi sëñ Tuubaa di bind ci moom tam jox ndigal sëñ Tuubaa ne ko bindal. waaye faaw nga teewlu sëriñ Tuubaa mu bind xasida yi. li gën mooy wéet boo koy jàng su ma nee wéet nag dafa laaj ci leeral jamono ji nit mën naa wéet te wéetul. nit mën naa nekk ci mbooloo te wéet. téléphone yu bees yi nit mën naa dugg xalwatu ñu nit dafa fatu te fekk wéetul. àddina ngi ci biir loxoom.
kon yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel wormaal xasida bokkut ak di yor xasida sa jàng di jàng ba noppi yor sa téléphone di manipuler ba tey xasida ku koy jàng pour jariñ ci faaw nga fas foofu nag am na problème problème bi mooy li ëpp ci murid dañ ñaan kuy jàng xasida du fas sëñ bi fas na ba noppi yaatu na lool loolu la ñuy wax de yaatu na lool ci ñi koy wax dañuy wax kuy jàng xasida du fas waaye sëriñ bi bind xasida yi moo nu digal ne bu ñuy jàng ak xasida ci xasidaam yi nañ fas liñ bëgg waaw sëñ bi daal ne isa aratta an tatlul qur'ana fan wi xurujaka min kulli ma lam yaxtarhu laka wa duxulika fi kulli maxtaarahu laka boo dee jàng alxuraan na nga fas génn ci lépp lu la yàlla tànnalul dugg ci li la yàlla tànnal waaye wan wi nag inda xiraati xasidatin min xasaidi fa innaka tajtu insha allah taala in kaana mimma qultuhu baxda xuruji min jolof aw qultuhu tilka sanati xablal xuruji wa amal xasaidi lati xablaha fala sëñ bi dane wan wi yéenal fasal sooy jàng ak xasida ci sama xasida yi fasal li nga bëgg da nga ko ci am insha allah taala bu fekkee nag bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma jógee jolof mooy ginnaaw Màkka Bari wala ma wax ko ci at moomu lu njëkk may génn lu mel ne bidaayatul xidma lu mel ne xamitu man yaxsibu nii mina dara mun a yu ko jiit nag moom kon sëñ bi moo joxe ndigal ne nañ fas xel da ciy nangu. waaw Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. dañuy dégg ci ay biir wax mu ci bëri mu naan ci xaside yi rek. waaw kon day mel ni loolu ngir dëggal li ngay wax. faaw nu fas. parce que day mel ne mbir yëpp mi ngi aju ci pas-pas yi. ba tey pour mën a fonk jariñu ci xaside yi. pour wormaal xaside yi faaw ki koy jàng laab taxaaratul xadas wa taxaaratul xabas laab ci yaramam laab ci ay yéreem laab ci barab bi mu toog waaye laabu tamit ci zahir ak ci baatin fexe sa xol bi nga fóot ko ba mu set doo yéene kenn lu bon soo ko toog du jàng xasida ku wormaal xaside yi noonu lay def soo toogee yor xasida di jàng te sa xol bii nga yéene ci nit lu bon xamal ne des na sooy jàng xasida bu fekkee warmal nga ko del xalaat ci yàlla di xalaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maxnaa xasida yi bu fekkee xam nga ko bu fekkee xamoo ko nga teewlu jëmmi Sëriñ Tuubaa te di ko jàng nag te yàlla rek a tax boo koy jàng sol yër yu set wax naa ko yër yu laab barab ba nga koy jàngee soo ko mënee sax nga def fa parfum ndax fu ñu jàng xasida malaaka ya dañ fay teew di déglu xasida yi te malaaka yi dañoo bëgg xet gu neex la ci firnde mooy Sëñ Tuubaa jataay bu ñu musaana toog ci njaareem ak feneen fu mu toog nit ñi jàng xasida dana yëkkati parfum sikki ñëw sotti ko ñuy jàng ndax malaaka yi dañuy teew te dañoo bëgg xeetu parfum li ci gën it ku bëgg a warmaal xasida yi soo koy jàng nga jublu penku li gën a gaaw nag ci jariñu ci xasida yi mooy nga di ko jàng teewlu jëmmi Sëñ Tuubaa boo sérieux rek ci teewlu gi rek Sëñ Tuubaa daal di teew ba nga mën a jàkkaarloo ak moom la ca gën mooy booy jàng xasida nga toog comme toogaayu kuy taaya wala nga ferenkulaayu ñaar yooyu kon lii bu ñu ko defee ci la ñuy waggaree xasida yi ci la ñuy wormaale xasida yi ci la ñuy xamee dëgg xasida yi ba tey it pour wane ne xasida yi dañ ko war a waggat xam ne dañ ko war a wormaal mooy kuy jàng xasida war ngaa njëkk a def sa xel ne yaa ngi jàng loo xam ne kawe na lu dul alxuraan ak hadiis kon li ngay jàng lu màgg la yow mi ko téye di dox xamal ne yaa ngi téye loo xam ne lu dul alxuraan ak hadiis rek moo la gën a kawe te
te loolu nag kon warmaal ko ak waggal ko la war booy durus soo ko mënee bul wax booy durus boo ko mënee bul taalub télé bul taalub rajo bul taal sa téléphone fayal yu yëpp ba jàng sa dog moo xam néew na moo xam bari na waaye lu néew te sax moo gën lu bari te saxul bu tayee nga jàng juróom-ñaari nuur daarin suba doo ko jàng ginnaaw suba doo ko jàng bu ginnaawaat suba nga jàng ko di jàng benn nuur daarin tam sax moo gën lu sax bari bokk na ci warmaal xasida bul teg xasida ci suuf lu dul alxuraan ak hadis bul ko teg ci kaw xasaayit soo ko mënee laajal ndigal yow sab sëriñ mu tànnal la ay xasida nga soog ko jël ndax dafa am xasida yoo xam ne daa diis am na xasida yoo xam ne daa woyof ni nga ko mën a misaale mooy am na garab yoo xam ne mën nga koo jël sans ordonnance waaye am na ci garab yoo xam ne nag faaw nga yor ordonnance kon yaakaar naa foofu doy naa yem ci wàll googu ngir bañ a guddal. macha allah Serigne Bass ci leeral yu am solo yooyu comme niñ ko waxee lenn lu ci ne doyoon sëkk ci jataayu ci wàccaay yi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen waaye mu mel ni bu ñu déggee lenn ci njariñul xasida yi ni ngi ci dikkee dikk nga it ci fonkeel gi nga xamante ni moom la ñu war a fonk li nga xamante ni mooy xasida yi ñu ñëw nag ci baat bii nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi ko déggee ci bis bii nga xamante ni mi ngi am foofu ci jaalibatul maraaxib ci njiital axlu xasida ci njiital Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Chouaïbou muy baatub màggalu xasida mel ni sëñ Bass ñu ci bari ci lañ déggee màggalu xasida waaye day mel ni sëriñ bi ci biir mbindam ñàkkut fu màggalee xasida yi kon day mel ni buñ demee ba bis bu mel ni ñu dippee ko màggalu xasida yi kon foofu lu mat a taxaw seetlu la yaakaar naa sëriñ Bass. waaw màggalu xasida yi waa xasida yi de moom yàlla mi màgg mi aji màgg nga xam ne mooy borom jalaal ji yàlla moom moo njëkk màggal xasida yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom itam màggal xasida yi te lii ma wax lu ci nag mbindum sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moo ne li balsasin min asasin xabilta xasaidi kamalaha bajalta la tàmbalee assasine mooy 1301 ci gàddaay bi ba ci 1332 at mi sib laxat gane àddina sëñ Tuubaa nee na sama xasit yooyu yëpp suñu borom nangu ma ko waaye yëmu suñu borom yëmoo ci nangu ko de kamaala xaa ba jalta da nga caa boole màggal xasit yi muxaddamatul am daa am na ca bunt boo xam ne sëñ Tuubaa nee na fu ñu koy jàngee ba àgg ca bunt boobu suñu borom dana jug gu yelloog màggaayam nga màggal loola jug nag nga yelloog màggaayu suñu borom waaye sëñ Tuubaa it moo wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo màggal ay xasidaam fu mu ko waxee salli ala man kasali xat xasala muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi ca jismul xulub yow yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ca ka nga xamee ne moo far moo raxas sama taayel sama parisa kooku raxas sama taayel tama lay ñaan yow yàlla nga julli ci moom mooy kan nga ne mooy muhammad mel dañ ne ko muhammad man mu ne man bajjala xasaidi muhammad bi nga xam ne moo màggal samay xasida xanaa nag mbokk yi lu yàlla màggal yonent bi sallallahu màggal ko bu doomu aadama jógee di ko màggal nag kon yay na kon màggal xasida yi lu yay la kon xasida yi ku ko màggal yàlla màggal na ko ku ko màggalul yàlla màggal na ko ku màggal xasida yi yonent bi sallallahu màggal na ko ku ko màggalul yonent bi sallallahu màggal na ko ba noppi nag boole ci xasida yi di yëngal xol bu baax du badri nit ki lu yëngal xolam loolu màgg na moom xaajat xasaayid yi xuluba ahla badrin wa saadahu ala hifsi ali xaajat xasaayid yi xulubal anbiya maal malaikati rabbiya xasiid yi yëngal na xolub malaaka yi ak xolub anbiya yu fa sama borom nit ki nag lu yëngal xolam loolu màgg na fa yow
ba ci sax malaaka ya gàddu aras nga xam ne juróom-ñetti lañ ku mokkal seeni tur gis sa kër si digg àjjana ni ko sëñ Tuubaa waxee ca Mawal Quddus malaaka yooyu xasiida yi day yëngal seen xol kon de xanaa xasiida yi réy dafa ñoom léegi nag mu am nag comme que xasiida yi yàlla da ko màggal yonent bi màggal ko nag sun borom dafa wax ci alxuraan wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi ku màggal li suñu borom ormaal moo gën fa moom kon màggal xasiida yi moo gën ci ki màggal xasiida yi ndax wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu suñu borom nag li màggal am na ay jëmm am na ay jamono am na ay barab waaye xasiida yi moom bokk na ci li sunu borom màggal kon yaakaar naa foofu doy naa yem te baatu màggal ñu ngi ko njëkk a déggee ci làmmiñu yonent bi sallama moo tolloog tanzim waaye ba tey ba la neex nga moo tolloog tabjil gi sëñ bi wax rek kamaalaha bajjaltaa muhammadan man bajjalaa màggal moo tolloog baat yooyu kon yaakaar naa foofu doy naa yem ca wàllu googu. macha allah sëñ Bass xam naa waxtu wi day mel ni mat na waaye rek du ñàkk laay biire goo xam dañ koy gën a amaat mbokku taalibe yi nga xamante ni ñooy ñëw ci bis bu mel noonu nga xamante ni la fay ñëw ci ay mbooloo mënuñu koo xayma bërëb yu mel noonu ak ni muy toll ci ay doomu aadama nga xamante ni bu ñëpp maasoon di fa yëkkati wenn bayit rek maanaam kenn mënta xam ci yiw bu toll noonu bu fay wàcc rawatina ci bayitu xasida gu ne wala gi ëpp ci li ñuy dégg mën nañ ne bu bis baa dafay wàcc woo xamante ni suñ borom rek ko mën a seere loolu nu mu mën a defaat ci réew mi sëñ Bass. waaw jërëjëf xam naa bis yu mel noonu de ku cay dem daal laa bi rek may joxe ndax addiinu nasiha mooy ku cay dem na nga ko waajal xam nga kuy dem ci bis bi da nga waaj sol yére yu baax da nga waaj gëttu waaye waajtaay woo xam ne ci biir lay doon waajtaay yu baatin na nga ko waajal tub gu sell bala ngaa dem am yéene boo demee jariñu am yéene dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa am yéene dem xam ne lii yaa ngi jëm ci lu màgg bu ko defee nga yóbbaloo yar ak i teggiñ ak muñ ndax bis yu bali mbooloo yooyu dana bari loo bëgg te amoo ko dana bari loo na am te bu ñëwee doo ko mën a am ci bis boobu ngir mbooloo mu bari mi kon faaw nga yóbbaale muñ yóbbaale yar yóbbaale ay teggin te xam ne waxuma la dara waaye mbooloo ma fay daje rek wax nañ ne ñeent fukki nit fuñ daje nitu yàlla nga fa kon koo gis rek jox ko cër ndax xamoo ba xam ci nitu yàlla yi la bokk wala déet bu kenn ku ne joxee sa morom cër nag lépp baax kon yaakaar naa foofu doy naa yem bokk na ci njëriñal xasiida mooy xasiida day musal ci seytaane di xëcc murit jëme ko ci yàlla bariwaana ñoo xam ne xasiida mën a yeggale ci yàlla sëñ bi neen léeg-léeg daanaa xool nit gis ko fa sori mu xool xam ne xasiida yi ñoo ko fa yóbbu xasiida day fóot xolub murit bi ba mu set wecci baraane koo xam ne xasiida moo ko siwal baraane koo xam ne xasiida moo ko foral baraane koo xam ne xasiida moo ko jox koom baraane koo xam ne xasiida moo ko jox doom bariwaane koo xam ne xasiida moo ko tàggaleeg def lu bon bariwaane koo xam ne xasiida moo ko tàggaleeg ak jàngoro yaram ba xëy wér pelan kon xasiida mi ngi noonu wallahi alazim mag ñi ñun ndaw ñi ñu leen ëpp lu ñu daan jàng xasiida ñun ndaw ñi ñu ëpp mag ñi lañu daan jàng xasiida nii xasiida tasaaroo ci ñun nga xam ne mën ngaa gis ay xasiida yu bare bare amoo doo xasiida yu bare bu njëkk ba amutoon ndax looloo sax bind rek buñ gisee Jaalibatu Maraaxib jamono ji ndaw ñi di ko yor ñu mel ni maa ngi tub ci kàddu yi lu seen fit rëcc waaw maanaam xam nga bu njëkk ba bind ak loxo rek mu amoon moo amutoon photocopie amutoon moo tax xasiida yu bare bare mag ñi amuñu ko woon ñoom dañ daan jàng lu néew waaye la tax may wax nag mag ñi dañ daan jàng lu néew jariñu ñun ñuy jàng lu bari te eggaguñ kon nañu xool fan la problème bi dekkee problème bi mooy mag ñi dañoo gën a sell yéene gën ñoo sell pëstéef
gën ñoo sell yéen ak pëstéef moo tax ñu jariñoo ñoo xam ne ñun jariñoo woon ko donte ñun ñu leen ëpp lu ñu jàng kon li ma bëgg wax foofu rek kon mooy nañ beesalaat pëstéef yi beesalaat yéene yi sóobuwaat sóobu bees tàq ci xasiid yi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek képp donc bu ñu ko defee jariñu ci zahir jariñu ci baat alaxira te bañ a wut parti bañ a parparloo ci xasiid yi Sëñ Tuubaa mooy ki bind xasiid yi xasiida goo gis warmaal ko fonk ko bëgg ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa bi ko bind amul genn xasiida gu yées morom ja lépp Sëñ Tuubaa la goo ci xeeb nga Sëñ Tuubaa goo ci yëkkati nga Sëñ Tuubaa kon nag yëkkati lépp Sëñ Tuubaa moo gën di yëkkati lenn Sëñ Tuubaa di daane leen kii naan xasiida gi laay jàng kii jàng xasiida gi moo gën di kii jàng xasiida gi moo gën lee moo gën kee yooyu yëpp ay caaxal la li am solo mooy jàng ko ngir jëm suñu borom macha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Serigne Bass ci kàddu yu matale yooyu mbokk yi yaakaar naa képp koo xamante ni yaa ngi doon topp jataay bi rek mën naa ne jëlaat nga ay tomb yu yees yoo xamante ni dégg nga ko ci jataay bi waaye di ko bamtuwaat rek di ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi naal wi nga xamante ni naal nga ko ci yoonu mu sa maam bu tedd wi suñu borom matale ko bu baax a baax a baax a baax macha allah waaye ba tey di jaajëfal équipe bu technique bi nga xamante ni ñoom lañ fas yéene àndal ci liggéey bu tedd bi ñu jiital ci Serigne Abdoul Aziz Diop ci caméra bi Serigne Assane Diop macha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax te xam ne saa su nekk jëm yu mel nii seen kàddu lu ñuy jariñ képp lay doonut lu ñuy lor kon xam naa fii rek la ñuy yemade génn ci jëmi jataay bi nga xamante ni doore nañ ko génn ci wàccaay li nga xamante ni mooy bisub màggalu xasida yi incha allahu rabbi samedi le 23 novembre kon xam naa suñu bés day daal di def ñaan ñu mën a yëkkate li nga xamante ni mooy jataay bi kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu إلى الذي سرمدا